fekk leen seen cité bi ñu woowee cité imbécile tur bi bari ñum naqari ndax nee nañ dëppawul ak yoon cité Daaru Salaam la tudd. loolu ku ne imbécile moom mooy imbécile. ok ku ne imbécile moom mooy imbécile. ñun suñu cité bi tudd la imbécile. d'accord sëñ bi alors sëñ bi mën nga dikkaat yan condition la mbir mi amee ak na ngeen ko dundee véritablement. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah man ci membre yi laa maa nga dëkk Touba kii sun maama depuis bi année bi Senghor wàcc 81 ba léegi moom mi ngi fi ñoom ñoo ñu dugal ci cité bi ñun ñu bokk ci membre yi ci bokk ci njiit yi ñu cité bi cité Daaru Salaam lañ ko tuddee tuddul cité imbécile xañ na fii wax kàddu boobu jaare ki nga xam ne ci bokkan ci ñi fi njëkkan a dugg dafa tuddoon Zil la tudd léegi fi mu nekk xam nga cité bi dafa làqatu comme ça ma wax la fi andi cité imbécile bi li ko fi dugal tur yi Zil la kooku tudd léegi moom fi mu fi nekkan dafa làqatu léegi ku ca daan dem ñu naan ñi bëgg Zil ñooy dem foofa ñi amee Zil ñi amee Zil ñooy dem ca cité ba. d'accord donc dafa am ku tuddoon Jules ku dëkk cité bi waaw ni ci membre yi la woon. te nekkan koo xëy ne ni dafa siiw. léegi nag bu ko defee boo ñëwee di fi dëkk si ñu naan cité ñi amee Zil de ñooy dem fee ndax foofa dafa sori. maanaam tur français waaw kay moom lay yàq si wolof. léegi nag ñu naan cité imbécile waaye. cité aimé Gilles. waaw kay. cité aimé waaw Gilles. kay léegi les gens yàq ko ne cité imbécile. waaw ne cité imbécile léegi nag bi demee noonu affaire bi yàqu ci lan ko tuddee cité Daaru Salaam léegi ñu dëkk fi comme saaru place yi nekkan na 280 places kër yi bi ñu ko recensé 470 maisons la 470 maisons la nun ci membre yi lan ci ñi xam lépp ni dem kenn yëgul affaire bi deuxième fois li nu def dañ koo tegul fenn. yan condition lañ ko defee. kon yéen ko defee 5 heures du matin lañ ñëw. 5 heures du matin bi ñu ñëwee gaaree fii ay biis fekk nun ñii ñëpp dem nan nu ngi dëkk Touba ñii dëkk feneen yi ñii dëkk Bawal Tabaski ji léegi ñu ñëw fëgg nit ñi boo fëggee nu ne la boo naree jël xaalis sax ñu ne la jëlal sa dante ak sa portable ñëw dugal ci portable ne leen da ngeen di dellusiwaat dañ leen di recenser léegi 25 li fi gaare woon bees xam nga population bi dafa bari bi 26 bi 25 yi demee ba fees ñu yóbbu leen stade tëj leen fa daal di ñëwaat rang ñëpp di sarse ba 10 heures ñëpp jeex. stade Pikine bu bëri ba ñuy bëree arène nationale bi mu demee ba fees nu tëj boobu dem stade Léopold Sédar Senghor waaw tëj foofa waaw soog di ñëw nag toj bi ñuy toj ñoom dong nga fi nekk ba léegi nanguwunu ko fa dugg comme ça danoo ñëw magasin yi magasin yi nun liñ ci yàqule mënuñu ko wax doomu aadama rus nañ ko wax parce que ku tëj magasin dem julli ji nu jaar sa ginnaaw yàq jaar ci kawam ñin fi fekkan xam nga yenn étranger yi fi loué woon xam nga ñoom dañuy am 10 ans du nu dem boo jógee ne da ngay jël sa xaalis ñu ne la doo jël xaalis da ngay del si waat tëjal buntu bi ba léegi nanguwunu ko dugg cité ba léegi nit ñi li leen bàyyi fii bu fekkan dañoo ubbi buntu yi accompagner leen dem ñu taxaw ku ne li nga yor nga ramassé ko ba mu jeex ñu jël seen suuf bàyyi nu dem bu nu naree génne dan nu koo waroon a wax même xam nga ne Sénégalais ak étranger yam kenn ñi ma wut autorité bin ñëwee buñ fa gën nit ñi ne leen jël leen seen bagage dañ leen di yëkkati kenn du fi des wala comme ça ñu ne 3 jours kenn du fi des xam nga nun danoo dagg sunu Tabaski nun ñëpp ñëw fi mu ne nii ñëpp te ñëpp mënunoo ñëw léegi nun bi ñëwee fi mu ne xam nga bul la dóoree ba pare bàyyi la nu jooy yàqal nañ sun matériel nan nu bàyyi nu jéggi pont bi def ndànk dem la nga fa yor cay bagage nga même boo yoratul dara seng yi ak yenn yi nga dajale ko ak say bant jël daal di dem kon doon nu gisati fii nun nag li ñuy def Macky Sall moo nu jiite mooy sunu njiit mooy sunu baay Marème Faye Sall di sunu yaay kon lim def nanu yërëm population la te fii li fi nekk du caageen ni nit ñu bon lan xam nga li fi andi nit ñi boo soxlaa location ni 40 000 ñu ne la ñaari nit a ciy dugg wala ñett fii nag da nga doon ñëw am sa 15 000 jàng yii di ñii ñëpp ay jàng yuy liggéey la ak boroomi restaurant léegi bu ko defee ñoom juróomi jàng suñu ñëwee booloo
daa di ñëw du bokkam néeg su weer dee ku ne joxe 2000 mu mat 15000 nga fay borom kër gi loolu moo fi bàyyi nit ñi waaye mbooloo mu bari mi du caageen ne ak ngoon a tax néew doolee tax nu ñëw fi. mais des fois tamit du ñàkk maanaam am loo xam ne tamit yéen sax yéen ñu fa dëkk sax bëggu leen ko fa. waaw nun waaw kay comme genre comme yeneen quartier yi nun ñii ci ñi bokk lan dan daan jël génération yi sama morom yi mag ñi jiitu ñuy xeex ak ñiy def ñaawteef yi waaye comme ça xam nga mënoo matal lépp parce que foo fi ne ñin fi jëlee nin leen bàyyiwaat nu duggaat ci dëkk bi ñin fi jëlee ne danoo bon nu ngi ci biir dëkk bi génneew nu leen kon nan nu yërëm deuxième fois nan nu bàyyi bu dee mën na noo dégg lii mën na noo jàllale ñu bàyyi ñu dem nun xeexu nu xulóow nu xam nga ne gisoo nu sànni xeer sax te sàcc am na ci parce que démb rek ci li may wax man sama digganteeg yàlla laa am na seen soxna soo xay ne nii ci kaw pont bi la taxaw bi misikaay yi génn fekk ndekete siwo bi moom jigéen bu daan màjjal la yalwaan léegi ndekete siwo bi moom da cee defoon xaalis ba mu fees comme siwo léegi waa ji dugal ko ci kii bi tànk bi tiim ko moom mi ngi tiim ci kaw pont bi moom xam naa dafa yàllaa ko jeexalut ci moom bi muy romb rek mu séen ko gis nga ca kaw la jóge daanu laxasu ci affaire bi ma naan ko yow looy def nii police yi ñëw jàpp ko mu ne ko déedéet doo dem siwo bee ma séen sama siwo waaw ci sun kanam ñu ne nan ko bàyyi nu ubbi mu ne ubbi leen bu feesut ak xaalis na dem sama siwo nu ubbi ko mu fees dell ak xaalis. mais léegi genre loolu lay wax maanaam tey jii ñu bëri dañuy posé la question na ngay amee maanaam alal boobu yëpp noonu boo demee ba dajal tolloog suuf xaalis ñëw dëkk situation yi est-ce que loolu jarul woon maanaam boo amee xaalis boobu yëpp nga jël ko dëkk si yenn quartier yi normal. non cité bi tur wi la waaye boo demee man mii ma xoolal maa ngi nii maa nga dëkk Touba yor samay njaboot yor samay soxna du ma sàcc lu yoon di def man maa ngi ci 50 ans. yoon mosuma ne arrêté. maanaam locataire fii la gën a yomb. locataire bee gën a yomb comme ça nit ñi xamuñu li fi baril nit ñi mooy boo demee 120000 ngay joxe ci benn néeg ñaari nit a fay dëkk léegi nag fii nag boo amee 15000 am dëkk looloo fi baril nit ñi loolu nan ko sóoraale looloo tax nit ñi bari fi waaw. génn la sa kër tee sa alal. waaw andi la fii nii ngelaw li bari na tàngaay met ak xale yi ak jigéen ñi. waaw. situation bi fi véritablement nan la demee. situation bi moom mënoo xam lu dut boo fi ñëwee say rongañ di bëgg a wadd surtout jigéen ñi te ni nga ku ne na nga génnee sër ba nga génneeg benn bubb ba yoroo dara amoo fooy sangoo nit ñi liñ bëggan ñu bàyyi nu jéggu lan fa jot a dis nu dajale ko ku ne dem seeti foo aw ndax ku ne ci kër nga jóge nit ñi toogunu fi seen sago de seen lee fa des di mbalit moom leen bëgg a jotaat sun nu bàyyi woon wóor na yàlla balaa ginnaaw suba bu ñëwee duñ fi gisati nit da ngay boo dee am nga seng nga ramassé ko bu dee am nga fi leneen loo fi am nga dajale ko nga dem nun xeexunu gisoo aw xeer sànniwunu ko xuloowunu sànniwunu xeer ñi fi jotoon na yëngu Pikine lan jóge woon pour bëgg a jël ferrailleur bi waaye nun noo ngi nii dun sànni xeer dun sànni barki démb bi ma ñëwee police bi sànni xeer dama ne ko man kenn du ma sànni xeer boo nee ma demal ma dem boo dee ma toogal ma toog man du ma saaga du ma xuloo du ma xeex damaa xam ne yàlla suñu borom mooy wërsëgale ku dund ba déwén lekk ba déwén waaye daal nan nu dimbali te yàlla tax bàyyi nu jël suñuy bagage dem kon duñ fi gisati kenn